un esprit sain dans un corps sain ba tax na tey fii ci Parcelles Assainies localité de waa daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat ñoo doon amal seen finalu 3e édition tournoi foot intercellule ci diggante les savants ak les leaders tournoi boobee nag di tournoi bu am solo ngir rataxal seeni diggante. dafa nekk final ci tournoi bi nga xam ne moo nekk tournoi intercellule au niveau de la localité de ñu nekk ci suñu 3e édition parce que 2018 la teew tàmbali jël cellules yi nga xam ne ak commission yi nga xam ne ñoo nekk ci localité bi ci biir daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat tënk benn environnement bi nga xam mooy environnement sportif football boole leen ñuy jàmmaarloo seen biir xëy na benn biir rek lañ ci am mooy fexe ba entente bi am mais fluidité relation yi am comme ni ko kilifa gi bëggee. ñu gis ñu aussi ñu ci bëri ci ñoom am nañ ay capacité football mais amuñu temps parce que seen liggéey ak seen tarbiya mayu leen ko donc ci cadre bi nga xam ne moom la ñuy évoluer ñu boole leen ñoom ñëpp ñu ñëw di jàmmaarloo ci cadre football xëy na nag. ni ma ko waxee bi mooy 3e édition bi première édition bi 2018 la woon 2e édition bi 2019 2020 amul woon édition 2021 ren moo nekk ci 3e édition bi. finalu 3e édition boobee nag ñu ngi ko parrainé ak monsieur Ousmane Thiam Gueye di taalibe boo xam di jàpp na bu baax ci formation ndaw ñi ba tax na ñu delloo ko njukkal ci édition ren bi. bu delloo ci édition ren bi mën nañu spécialité bi ci am xëy na sax du doon spécialité bu extraordinaire mais dafa nekk ki ñu ko tuddee. xëy na ñu ñëpp ay Moustarchid lañ ñun ñëpp ñoo bokk kilifa gi mais xëy na de près dafa am ka nga xam ne li muy def si yow xëy na keneen implication du ko am mu dellu si Ousmane Thiam Gueye buñ nee encadreur fii niveau parcelle ñi ñu formé sax moom moo leen formé taxawaayam disponibilité mais aussi xalaat yi nga xam ne bëri na programme yi fi am moo xam ci daayira bi moo xam fii si niveau parcelle moom moo ko initié jël këram mettre ñu ko à nos dispositions jël temps am aussi mais aussi boo xoolee différence d'âge bi am si ñun am na différence d'âge mais moom sentirul loolu moom li mu gëm rek mooy tarbiyaal kilifaam ak liggéeyal kilifaam donc loolu tam mu nekk spécificité te en plus moo nekk ka nga xam ne dafa jël jeunesse am sacrifier jeunesse am pour cause daayira bi donc c'est très normal dans son vivant jeunesse bi nga xam ne meññ nañ ci peut-être ci formation am ñu wax ko ñu wan ko réellement li mu liggéey ba nga xam ne dina am satisfaction si li mu jot a réaliser. ginnaaw bi ñu yëkkatee bàkkum réew mi Mame Cheikh Diagne lancé na démarrage officiel 3e édition bi ci diggante les savants di les moniteurs de section ak les leaders di les présidents de section match boobee nag neexoon na lool tic-tac de jeu bu rafet lool boole xëccoo ak buuxante bu métti lool ba première mi-temps bi jeex kenn dugalul bi ñu tàmbalee 2e mi-temps bi nag ci la Babacar Ndaw lakk caaxi di 1-0 bi ñu dawalaatee tuuti nag les leaders ci la ñu profito les savants ci la Ibrahima Mané lakkaat caaxi di 2-0 ci loolu nag ci la président yi sëppoo les savants Aliou Sitou dugal ñaari bi ca la match ba jeexee di 4-0 fii ci ACAPES. waaw bu dee ci match bi xam nga équipe yi fi nekk yëpp ñu ñoo nekkoon l'équipe à battre sunu match yëpp boo dee xool dafay metti parce que dañoo yàgg daje ci sunu localité bi di football donc sunu équipe am ci joueurs yoo xamante ne gagné leen ndam lay doon moo tax match yëpp metti tey xamoon nañu ne du yomb moo tax ñu def benn tactique boo xam ne ñu gonfler sunu milieu de terrain parce que xam nañu ne bu ñu récupérer milieu bi rek téye ko match bi dina yomb li ci des sànni attaquant yi si kaw défense bi géré ci ginnaaw loolu moo tax parce que match de milieu de terrain la woon ñu joué ci milieu de terrain daal di gagné match bi. ñu ngi gagné 4-0. jàpp nañ ni équipe bi tey moo doxul dans l'ensemble équipe moo doxul footballuñu aussi suñu fort li ñu mënee wanewuñ ko moom moo tax match bi demee ni mu demee xëy na dañu peut-être dañu sous-estimé de trop équipe bi ñu doon footballal mais jàpp nañ ne xëy na c'est la loi du football daal tey da ngay gagné suba ñu gagné la xam naa noonu lañ koy jugé quoi. waaw xam naa dañuy féliciter rek les leaders da leen di féliciter bu baax surtout ci match bi ñu def tey def nañu match de haut niveau daal di leen féliciter di encourager suñu waa équipe aussi démérité wuñu xëy na football moo mel noonu tey da ngay gagné suba ñu gagné la. 3e édition bi xëy na yàlla dogal ñu joué final bi daal di koy gagné ñu ciy sant yàlla bu baax waaye kenn amul ndam Serigne Moustapha Sy moom moo am ndam lépp dañ ko koy delloowaat rek. pare bi nag laata muy jébbal coupe bi les présidents ñaax na ay mbokki pas-pasam ngir ñu gën a bàyyiwaat xel seen bopp taxaw bu baax ndax lépp ci barke kilifa gi la te ñu fonk sport. suñu tonton Pape Gueye suñu tonton Cheikh Diagne El Hadj Sakho Baye Gorgui Ndiaye Ibrahima Ndiaye ñëpp ay exemple lañ ñoom Mère Thiane te suñu kilifa sonnul ci ñun bés bu nekk mu ngi ñuy wax li gën ci ñun te it moo ñu organiser suñu dund moo tax ba taluñu dara kenn ku nekk ci ñun nag loo munti def fàtte ko nga dem defi leneen kon nag lépp ci barke kilifa gi la ren lan moo waral ngeen gis ci àdduna parrain boo xamante ni dafa xëyaat ñëw di football
mooy bi tournoi bi di commencé damaa toll nu ma neex yàlla def premier match tombeeg ma feebar ma dem ci médecin bi mu ne ma yow xanaa da nga daan sport ma ne ko waaw mu ne ma loolu rek laa lay bindal sport nga changé sa lekk ma ñëw ni gars yi xaw ma parrain xaw ma marraine man damay football ba mu jeex loolu moom moo ma indi fii kon dee leen def sport lu baax la jërë ngeen jëf ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ziar ñëpp. Ibrahima Ndiaye nag di responsable de la localité des Parcelles Assainies ginnaaw bi mu rafetloo match bi ba pare dikkaat na di yeesal seen pas-pas ak seen engagement ci seen ginnaaw kilifa Serigne Mouhamadou Moustapha Sy ak lu mën a xew. tey nag ñu ngi fii ci terrain ACAPES li waraloon événement bi mooy tournoi intercellule bi nga xam ne am na localité bi organisé ko ci daayiratul Moustarchidine wala Moustarchidaat mu nekk tournoi sportif mu amoon ballon peñe mais aussi ak football. yàlla dogal nag président yi di les leaders waroon ci jàkkaarloo ak les moniteurs muy les savants alhamdulilah nag lépp jàll na ci jàmm les leaders yàlla jox na leen ndam lu rafet waaye tamit les savants di moniteurs yi démérité wuñ parce que football nañ football bu rafet. tey la ëllëg leneenay am kon ñun amuñu benn stress wala angoisse. ñu ngi ci sunu ginnaaw kilifa di ko déglu lépp lu ñu digal loolu la ñuy def maanaam daf ñu waxoon ne bu leen nekk koo xam ne lu ñëw rek tiital leen indestructible kon ñun mënuñu nekk njabootam ba pare xuppu état wala xuppu sëriñ di ñu yóbbu moo tax tey ñu ngi nii fier d'être Moustarchid être seul être debout comme un seul homme derrière notre guide Seydi Mouhamadou Moustapha fi réew mi toll ñun ñu ngi ci ginnaaw sunu kilifa di ko soutenir nag parce que xam nañ ne moo ne ci dëgg te yàgg dëgg mooy mujj loolu daal ñun ci loolu la ñu nekk ñu ngi daal à l'écoute di ko déglu lépp loo xam ne rek digal nañu ko loolu la ñuy def. kon nag loolu mooy li delloo woon ci 3e édition tournoi intercellule bi nga xam ni waa daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat ñoo ko organisé woon fii ci Parcelles ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen chaîne YouTube Aksi Production TV te ngeen bës cloche de notification bi ngir ngeen jot suñuy yeneen vidéo di leen jox dig daje ba beneen yoon.